leen di nuyuwaat di bëgg lool nag ci bàyyi xel gi nga xam ne moom ngeen di bàyyi xel sunuy programme fas yéene dikk ak yéen ci jotaay bu am solo mu di un plateau spécial boo xam ne mbokk yi baaxoo nañ ci ànd ak yéen ginnaaw bi ñu duggee nag xam ngeen ne ci campagne électorale bi nekk nag dëkkmal bis bi nga xam ne moo di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum 2024 17 novembre 2024 dimanche lay doon incha allah dimanche boo xam ne kon ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokku Sénégal yi électeurs yi danañu dem ci mbañ gàcc yi tànn ñi nga xam ne ñoo leen war a représenté ca pencum ndawi réew ma bu di assemblée nationale xam ngeen ne kon ñoo ngi ci campagne bi nag coalition de partis politiques kenn ku nekk ñu ngi dem ci askan wi ngir dagaan seen kàddu bu ko defee seen ay député ngi bëgg ñu tànn leen yóbbu leen foofee ca pencum ndawi réew ma waral na plateau bi kon mbokk yi ñu réservé ko spécialement ngir nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yooyu le tey nag mbokk yi ci plateau bi ñu am mbégte recevoir ci koo xam ne kii ko am solo la koo xam ne aussi ci département bu Mbacké ràññeeku na fi lool rawatina ci réewum Sénégal ba ci sax bitim réew koo xam ne kii mbokk yi acteur la boo xam ne daañu waxtaan ak moom ci fànn yu fasantikoo bu ngeen ko gisee kon yaakaar naa ne di ngeen ko xam bu baax a baax mu di Serigne Abdoul Karim Mbacké mi nga xam ne moo jiite liste départementale bi nga xam ne moom moo di kiiraay ak naataange bu président Birima Mangara fii ci département Mbacké kon mu nekk tête de liste bi bu ko defee nag moom la ñu am mbégte recevoir ko bu ko defee ñu waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo di programme mu coalition boobule ci département bi ana kon lan la am yéene bu yàlla dogalee mu dem foofee ca pénc ma def fab taxawaay bu am solo ñeel askanu département Mbacké war a nekk un député du peuple mais pas un député d'un parti politique loolu kon mbokk yi incha allah dañ ci dikk ak moom ci ak xóotal ci biir waxtaan wi waaye laata loolu kon dañuy am mbégte kon nuyu ko sëriñ bi am nañu mbégte lool recevoir la ci plateau spécial bi ñeel campagne électorale dañu lay bàyyi nga nuyu ak sunu mbokku téléspectateurs yi ak auditeurs yi bu ko defee incha allah ñu soog a dugg ak yow ci waxtaan bi bismillah aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alladi lahu alhamdu fi l-ula wal axira wa lahu alxukmu wa ilayhi turjaun waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barkeb Cheikhul Xadim mbokk yi seetaan wala ñu di déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. di ñaanal sunu kilifa Cheikh Mouhamadul al Muntaqa xafidahullahu wa raa suñ boroom yàggal ko fi lool ba li mun naa la liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu yàggale ko no kawe njortam kawe bëgg-bëggam kawe xalaatam di leen nuyu suñ Basiru di nuyu kilifa gi Cheikh Abdou Samad di ko di la yóbbante ay ziar ci moom. di nuyu mboolem ñu ñuy seetaan ñëpp rek jërëjëf. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobule ngir tàmbali waxtaan wi ku mel ne yow bu ñu ko recevoir ci plateau bu di toll fi ñu war a tàmbali dëgg-dëgg waxtaan wi mooy xëy na li ñu tuddee un parcours professionnel tey ji bu fekkonte ne sëriñ bi defal nañu un résumé de son parcours professionnel lenn ci jaar-jaar yi rek xam naa ne lépp xajul sax ci jotaay bi waaye li ci xaj rek exactement lan ngay wax. waaw jaar-jaar bi de moom amul solo jaar-jaaru as ndongo daara la rek comme ni la koy waxee toujours bu dee ci wàllum cursus scolaire maanaam ci wàllum jàng fii lañ jàngee alquran al karim Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moom Cheikhul Khadim radiallahu anhuma mooma dalal jàng boole maag imam Abdou Diop bi nekkoon Kër Sëñ Saaliw bi ma fa jàngee jaar naa ci yeneen daara yu fasanti ko ba bind ñaari kaamil bi ma jógee ci daara ji itam dem naa al azhar ndaam Cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla ñoo ko yàlla fayal amiin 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 ci li nga xam ne def na ko ba ndaw ñu bari jaari ci bi ma fa nekkee itam nekk naa fa ab diir ba war a tolloog BFM suñ bor ci la ñu suñ borom taw feexale ci ndimbalul sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikh Mahamadul Fadil ak ci coopération entre les pays islamique yi nga xam ne ñoo seq OCI ci la Koweït offrir ay bourse Sénégal ma bokk ci ñi nga xam ne amoon nañ chance bu bokk ci ndimbalu sëriñ Abdoul Ahad maa ngi koy nuyu ci lañ demee Koweït biñ demee itam njàng mañ fa doon jàng dal gi nga xam ne dal sëriñ Abdou Khadir dalal nañ ko ak njàng biñ jiital suñu dënn mayoon nañu mosuñoo dellu ginnaaw ci njàng bi ñi ma doon jàng loolu ñu ngi may dégg ci biir Touba
ak Tiwaawoon ak fu mel noonu maa ngi nuyu sama mbokki Tiwaawoon yooyu di sëti sëñ Abdou Aziz Dabakh suñu borom jagleel nañu ba barke boobu toppoon nañu ba mosu ñoo des ginnaaw ci njàng mi bu ñu jël premier dañuy jël deuxième loolu ci ndimbalul suñu borom subhanahu wa taala ak barke bi ñu jëlee fii Touba fa lañ defee suñu bac ci Koweït bi ñu am bac itam ñiñ tànn ñu war a dem université bu Koweït nga xam ne dafa am benn moyenne booy am dafa am note yu baax yooyu am soog faa mën a dem yàlla dimbale ñu ci borom note yooyu lañ bokkoon ñu nekkoon ñu néew ma dem université Koweït am fa benn at bi ma fa jàngee benn at itam jàpp ne war na maa soppi faneen fu ma mën a jànge ji ci lañ ma accepté ci dëkk bu ñuy wax Strasbourg ci France ci benn université bu ñuy wax Robert Schuman ci faculté droit def naa fa benn at jóge ci université boobu ci même dëkk bi daanaka ñaari université ñoo jàkkaarloo ma dem ci beneen université bu ñuy wax Marc Bloch ci ginnaaw bi sax lañ boole université yëpp def leen ñu tudd université Strasbourg foofa itam nekk naa fa ba 3e année ci la jote ndigal ci sëriñ bi suñu wayjur Cheikh Mahamadul Bachir moom Cheikh Moustapha Fadilou yàlla na fi yàgg te wér xaw ma lu mu ca jublu comme ñun dañuy topp ndigal rek moo ne ma bàyyil loolu lépp te ñibbisi nga xam ne noonu laa fa bàyyee la ma doon def lépp moo tax fa ma bëggoon njàng bi yegg fa dëgg sax yeggu fa waaye may sant yàlla bu baax ndax lam ma ko def loo woon rëccu ma ko dëgg la ci laa ñibbisee nag ci Sénégal bi ma ñibbisee itam bi ma jàngee dëkk bi xam ne wàllum liggéey ni ñu ko sëñ Touba diggee ndaw warta toog ci lañ nekk consultant di jàppale ay sociétés étrangères yu bari pour ñuy def fii seeni entreprise Sénégal wala Afrique de l'Ouest buñ leen indee ñu fay ci as tuut suñ mën a yóbbu addiya ba jaar nañ ci wàllu énergie yu mel noonu yëpp indi fi ay société yu jógee ci Scandinavie yu jógee Inde wala yu jógee Chine yooyu yëpp ci ginnaaw bi lañ dugg ci wàllu secteur industriel bi def fi ab usine boo xam ne day def wàllum gerte waaye nag ci anam yu mucc ayib ci machine yu gën a moderne ginnaaw bi itam def nañ beneen usine buy def wàllu dëwlin ngir xooloon ne dañoo war a contribuer ci développement wu dëkk bi ci facettes yu bari benn mooy fexe réduire chômage bi nga xam ne moo am ci dëkk bi waaye itam fas yéene suñu dëkk développé ndax dañoo wax jàppoon ne lépp loo am ci ab dëkk industrie daf ci am solo ak itam nag jéem a formaliser liñ nekk di contribuer ci fay ay taxes ngir mën a joxe suñu wàll ci réew mi brièvement daal su ma doon waxal loolu mooy jaar-jaar bi fi ñu toll nii. tubarkalla am na solo macha allah sëriñ bi ça fait l'occasion parce que wax dëgg yàlla ci secteur yooyu la ñu la xam nga ñëwoon di dugg ci fànn boobu fu ci ne nga dugal fa sa loxo ci wàllu koom-koom économie et développement loolu xam nañu ci baax a baax mais ñu yeewu benn bis rek dégg suñuy nopp sëriñ bi tàbbi na ci wàllu politique dugg ma ci lu bari coono. amoo ak jot boo amee nelaw sa dara du ko fekke lan moo war a mën a tax sëñ bi jékki-jékki dugg ci wàllu politique te fee moom nekkoon loo xam ne système bu dox la ma ngay góorgóorlu di créer emploi di jàppale nit ñi mu jékki-jékki dugg ci wàllu politique lan moo la motiver. xam nga liñ doon def politique la kon jàpp wuñ ko ñoo xam dañoo jékki-jékki dugg ci mais prolongement la booy jàng Sciences Po dañ lay wax ne parti politique ni muy sosoo mën naa ne day ñëw soudainement wala par hasard ñu joxe misaal ne su ma àndoon ak yow ñuy doxantu ci diggante Jumaa jàng Mbàkke nga xam ne ngoon gu jot dañu fiy génn di doxantu nekk ay espace vert nga fiy doxantu ma fiy doxantu guddi di tàngal suñu yaram benn bis ñu doxantu fi ba dugg suñu biir kër ba tëju ba fatu ba mu yàgg daal nga gis ñëpp taxawaat seen ay balcon jaaxle ñi daw wàcc escalier yi ñëpp dajale waat ci même place ba ci lan benn oto mbalit bu fa jaar rek sotti fi dara ba yàq fi ñu jaar suñu wàccee ba taxaw ñoom ñëpp kenn ku nekk da jaaxle diggante boobu noonu yéen a ngi am intérêt commun waaw yéen a bokk lu ngeen bëgg bokk pas-pas
fiñ taxaw buñ ne lu ciy saafara kañuy désigner pour mu nekk porte-parole du jour ngeen suba ngeen war dem mairie dem boole ji foofu ngeen taxaw rek def ngeen parti politique parce que da ngeen bokk lu ngeen bëgg mu jàkk kon bëgg mu jàkk googu moo ñu dugal ci lii mbooloo mu ànd am benn ambition loolu moom la ñuy wax nation dañuy bokk gëm-gëm bokk benn zone géographique bokk ay bëgg-bëgg ànd def ab état wala lu ni mel benn organisation boo xam ne mooy yore seen mbir man ma jàpp ne politique développement bi mu doon def muy emploi des jeunes autonomisation des femmes fay ay taxes boo ko boolee mooy politique kon mën naa ne dugg naa ci bu yàgg damaa prolongé rek wala dama changé méthode bi ma doon def ñu gis ne itam masuliya responsabilité moo ñu yëkkati Touba gii ñu nekk dañoo seetlu ne 1960 ba léegi li fi manqué ci ay taxawaay li fi manqué ci ay doxalin ndax li ñu Sëriñ Touba ji ci bu ma ko sañoon wax dama naan jëngul nañu bindal nañu yaral nañu moom Sëriñ Touba radiyallahu anhu jëngu gi mooy dafa endossé dafa taxamul dafa enduré dara ngir les générations futures muy ñun ñi ak ñi ñëwaat tax ñu exilé ko juróom-ñaari at ak lu topp exilé waat ko yeneen yoon mu nekk résidence surveillée ba wuy ji boroom radiyallahu anhu bàyyi fi ay nit ñu war a taxawu ginnaawam ci wàllum zahir ndax mbirum baatinam mat na sëkk baatin boobu mu tracé ñu fu ñuy jaar tracé ñu ko mooy bindal nañu ay projet de société lu mel ne Matlabul Fawzayni yaral nañu ay mag ñu mën leen roy bu ñu demee ba ci monde moderne bi ñu tollool ak fii globalisation toll ñu dem ba dëkk bu toll nii li ñuy wax eau potable sax mënu ko am ndox mu naqari sax mi ngi naan mënul mat su boobaa faaw jël responsabilité jot loolu nag kenn ku nekk mooy jël responsabilité ndax inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim responsabilité boobu moomu dugal ci lii yëg ne dama war a jug ngir suñu gox yëg ne dañ ñoo delloo ginnaaw ci lu baree bari te ñu bokk ci réew mi ginnaaw Dakar département Mbacké moo fi ëpp ba noppi li fi manqué di ay infrastructure de base yoo xam ne moom la nit di soxla pour dund ñu manqué ko lool ñuy ndaw ànd ko ay gor jàpp ne war nañoo mën a jóg dox suñu wàll ba bu ëllëgee duñ ci layoog sëriñ bi loolu daal bu ma la doon wax motivation loolu moo ci dugal mais exactement bi nga duggee itam dañuy gis texte yi ngay bind kàddu yi ngay yëkkati ñi ngay jëflante ak sa waa kër maanaam say militants ak say partisans dafa xaw a waroo ak système politique bi ñu fi fekkoon naka jekk ndax dafay stratégie boo xam ne yow yaa ko tëral ngir démarqué wu ak politique bi fi nekkoon naka jekk wala exactement lu xew. waaw foofu damay profiter sax di jaale di massaw suñu frère Cheikh Thioro Mbacké. waaw. ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci parti Pastef. effectivement. ci tiis bi nga xam ne dal na leen barki démb. dëgg la muy lu metti dëgg la. muy loo xam ne ni ñëpp la am nañ ci naqaru xol waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. faatu moom jombul kenn. dëgg la. kon ñu ngi leen di jaale. ni ma ko waxee woon démb rek ba gis naa gone yi xëy exécuté ndigal loolu. du ndigal sax waaye ay conseil la rek. waaw mooy ku leen mën a may deret rek nga dem jox defi ko. ndeysaan. kon ñu ngi leen di jaale waa kër sëñ Modou Tall moomu ñàkk ba kanam. bokk na ci li nga ma laaj. man dama jàpp ne génération bii ñu toll ñun. kenn ku nekk xam ne ne Sénégal dafa nekk ci phase transition mooy marxala intiqaliya dañoo jógee min makanin li aaxar jógee ci benn barab jëm ci beneen barab ci wàllu politique boo jàngal géopolitique boo ko jàngat Sénégal boo xoolee xam ne am na lu passé am ci ère bu bees bu ñu dugg waaw ndax ère bu bees boobu dañuy mel na ñi fi nekkoon ci ay violence verbale ci ay détournement ci ay leneen ak leneen ak leneen tuumaaluma kenn mais li ma bëgg a wax mooy ndax ère bu bees bi jotul ñu changé li nga xam ne moo naqari woon nit ñi ci li jàll ah kay man loolu la jàpp bu fekkee leadership bu bees dafa judd li ci ëpp di ay jeunes ñi yor réew mi di ay jeunes
ñu am fu ñu jógee war a jëm ci barab ba noppi nekkaat ci violence nekkaat ci ay naxante politique gu xaalis politique gu koo bokkalul parti mu nekk sa noon ba daanaka mën nga koo wax daanaka loo xam ne ku ko dégg sa gémmiñ mën nga dar gémmiñ dama bëgg jàkkaarloo ñiy politique ñëpp laaj leen ndax kenn ku nekk ak sa conscience fi nga nekk ndax noonu la ñu wax ndax dañoo war a continuer li fi nekkoon ci ay violence ci noonoonte animosité waxante lu bon waxante lu ñaaw wala Sénégal dafa dugg ci beneen ère bu bees loolu question la bu may laaj kenn ku nekk rek may laaj ndax sa conscience nangu na nga continuer di saaga di waxante lu bon di wuñ ñi sutura ngir lan defar dëkk bi mu jàkk lu ci sa tontu yow. man mooy dañ ko war a changer te ci loolu lay dox moo tax lii may nekk nii ma dugg ci xam ni pas-pas bi ma ci dugal ak yéene ji ma ci dugal muy yéene ju rafet maa ngi ñi ma ko àndal ñëpp incha allahu taala doo ñu ci dégg mukk rawatina lu jëm ci wàllum poste jaral ñu ñuy xas mbokk wala ñu di ko wax lu ñaaw wala sax ñu yéene nit ku faatu ak faatoo wala iyaazu billah Sénégal toll na foo xam ne dem nañ ba nit day faatu sax ñu wax loo xam ne sañu ma ko wax man ñaw ak nangam ba saaga ci dëkku sëñ Touba dëkku Seydi Hadji Malick dëkku ñeneen ak ñeneen loolu lu jar a bàyyi xel la ñun moom bu soobee yàlla incha allahu taala dañuy jéem a prôné politique bu baax boo xam ne dina soppi li fi nekkoon ci ay doxalin waaye dina soppi li fi nekkoon ci bañ a noonante te xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg penc mi jàkk effectivement macha allah mu nekk lu am solo loolu moo ñuy may nag ñu soobu ci mbir mi nga xam ne soobu ngeen ci ak coalition bi yëpp kiiraay ak naataange yow nga nekk tête de liste départementale bi ñu gis ne bokk nga ci candidat yi nga xam ne xëy na topp ñu rek coowul campagne beeg bii mooy bulletin beeg yu mel noonu mais dama gis nga bind benn programme bu yaatu xëy na lépp du xat ci jotaay bi mais danañ ci jukki yenn ci wàllu programme xëy na li waral programme sax dans un premier temps mooy dafa am penc mu jëm assemblée nationale penc moomee xëy na peut-être am na ay xalaat ay innovation yu ci xalaat ci xeet députation yu mel noonu xalaat yu yees yooyu ndax mën nga ci dikkaat. waaw xam nga penc nga wax ndawi réew mi ndaw nag bu maandoo liñ ko yónni la war a joxe te yam ca wala lu mu ca mën a dolli ci lu rafet waaye waru faa def lu ñaaw effectivement am penc nag am na loo xam ne ci kër la yam yenn doxalin yi ci sa biir néeg sax la war a yam bu mënta ñàkk waaye yenn doxalin nga génne ko néeg ba génne ko kër ga yóbbu ko ci pencum gox bi bëgg ko toxal te pencum ndawi réew mi loolu ko conscient du ko def muy yenn doxalin yu ñaaw yeeg yenn comportement yi su ma ko doon misaal day mel ne dañoo takk ay rajo yéene dañ daan def bu njëkk di ñëw leen yéen waa Sénégal dëkk bu nekk selon ñaata nit nga am wala ñaata population moo fa dëkk dafa am fu ñuy daje ñun waa réew mi li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk te kenn gënu coo yaay sa morom nag du benn parti politique wala ab sëriñ wala ab taalibe wala ku ma doon ñëpp a ko bokk ca kaw ba ca gën a tuuti ñu ne penc maa ngi nii dañu fee saam li ñu war a séddoo nu ñu doxale suñu mbir kenn ku nekk da nga tànn lu tolloog sa dëkkuwaay noonu lañ koy séddalee muy séddale bu maandu waaw kenn ku nekk war a jël say nit yóbbu foofu nag waa Touba war nañoo xoolaat seen bopp nag te xam ne fi ñu jëm ñañ fay yebal ci turu Touba lañ fa demee muy penc moomu nga xam ne lañ fa war a def lépp mooy waxal fa waa département Mbacké seeni jafe-jafe waaye xeexal leen fa li ñu war a am ci ak maandu muy lu légal di lu légitime ci kaw loolu ma jàpp ne ab député warul dem assemblée nationale rek bu fa waxee benn baat ñu tàcc ko ne ko waxal nga dara département Mbacké waxal nga dara Touba waxal nga dara Sadio waxal nga dara Taïf léegi jeex na ñu tàccu kontaan mu jeex man li ma jàpp mooy député bu jàkkaarloog ministre ba interpellé ko ci benn question bu soxal département bu Mbacké man foofu laay wax wala département bu mën a doon jàpp naa ne li ma bëgg a indi ci doxalin bu bees mooy man ak député yi ma àndal ci département bi
buñ ko gañee te dañ koy gañee insha allahu taala ndax xam nañ li ñu yor su boobaa député yooyu bu ñu interpellé ministre bu mu mën a doon ci question bu soxal Touba moo xam ci ndox mi la moo xam ci transport bi la moo xam ci njàng mi la suñu noppee ca loola liñ bëgg indi lu bees mooy du ñu yem ci wax ko kese waaye dañ koy def document ak ligne bu doon ñaari ligne sax dañ ko def ci document ministre ba mu concerné ñu adressé ko ci ay correspondance ba noppi nag lëjal ko witt nag ci question Touba boobu ma la waxoon wala département Mbacké bu jëm ci nangam ana foo ci toll ana nuñ ci war a doxee lëjal witt gi itam mooy du dara lu dul di la adressé duñ ci tàyyi ndax ñun duñu lëjal kenn duñu tànqal kenn waaye duñ ci tàyyi ndax da ngaa yor lu réew mi bokk yow ministre bi ñu nit askan wi yónni ñu boole ñu ñun ñaar nga nekk ci benn pouvoir bu ñu tuddee exécutif man ma nekk ci benn pouvoir bu tudd législatif ñu bokk dëkk bi ma war a contrôler l'action du gouvernement bu may contrôler l'action du gouvernement bu nag la ma ca gën a ñor mooy sama gox ndax ñeneen am na fu leen teewal am na ku leen teewal ci loola dinañ adressé ministres yi ak fépp foo xam ne question département bi daf laa concerné dina def ay correspondance ay yoon yi yoon def suñu décharge def lépp ñetti weer yu ne itam buñ ko mënee wala ñeenti weer dinañu dajeeg suñu askan dellu si waat ca base ba ña nga xam ne dañ leen a convaincre woon bañ jox ñu seen i carte ñooy leen question nangamkat ci ministère tel fii lañ ci toll la ngeen ñu déggoon ñu wax assemblée nationale wala la ngeen ñu jàmbatoon wax nañ ko ministre sàngam wala wax nañ ko président wala wax nañ ko nangam fii lañ ci toll léegi publiquement ñëpp di ko gis ndax ñu mën a wàccoog askan wi bu ñu ko defut rek suñu jaan du wàcc. nga xam ne kumpa dootul am daal diggante. déedéet kumpa gi moom dafay war a jógee. fal ab député dinaa leen waxal dem boo demee def ñaari minutes wax ci benn question boo xam ne doo ko wax sax nu leer wala doo ko teg ci xam-xam boo noppee dem doxee say soxla askan wi dootuñ la gis loolu dafay war a jógee. geneen coppet gu bees gi ñu bëgg a def ci assemblée nationale mooy delluwaat ci base bi Mbacké wala Touba def fi benn bureau bi mboolem 5 députés yi bokk coalition muy ñun ñoo fay nekk muy man ak ñeent ci topp sama ginnaaw lañ fay def itam mooy 15 jours bu ne wala weer bu ne dinañ fa daje def ay porte ouverte def communiqué ci rajo yi wane ne waa coalition kiiraay ak naataange seen bureau bi ubbi na képp ku leen soxla ci question bu soxal askan wi wala ñu convaincre woon la ci menn mbir wala ñu ngi bëgg a voter benn projet de loi wala ñu ngi bëgg a def ay vote ci ay budget yu mel noonu nga indi ci sa xalaat bu dee jàmbat lu ñu waroon a def ñun te defuñu ko nga indi ko ndax ay nit képp lañ bu dee looy suggéré lu bees loo ñu bëgg a jox ñu wax ko moo xam transporteur nga moo xam artisan nga moo xam sax citoyen simple nga boo xam ne yëngutoo ci benn corps de métier moo xam enseignant nga lu mën a doon rek moo xam da nga koo bind lettre dinañ ko jël moo xam da nga ñëw fa fekk nangami jour yoo xam ne dinañ jox suñu temps bi yëpp askan wi ba fii ak ñuy tëdd dajale loolu lépp def ko benn document bu professionnel yóbbu ko traité ko xool nuñ koy étudier pour waxaat ko assemblée nationale bu aajee dox ñu dox jëm ci comme ni nga ko waxee woon. très intéressant macha allah loolu am solo la sëriñ bi ñu dugg nag ci programme bi nga xam ne doon naa ko junj léegi muy bokk nga ci rare candidat yi bind programme pour le département de Mbacké bokk na ci li ñu gën a soxal ñun waa département bi surtout ñun ñu dëkk Touba wàllu njàng mi éducation. gis nañu ay difficultés yu bari ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ko fiy jànkuwanteel élèves yi dañuy génn Touba dañuy jàngi Mbacké dañuy jàngi Kéré Ndaw parce que amuñu ay écoles yoo xam ne dinañ fi mën a jànge fii ci biir dëkk bi di Touba est-ce que am ngeen programme boo xam ne ci wàllu njàng mi bien ficelé bien écrit boo xam ne dafa leer bu ngeen teg ne bii kat bu yàlla dogalee ñu nekk député assemblée nationale wala ñun am nañu xarañteefu tëgg programme boo xam ne ci wàllu système éducatif bi la te mu arrangé loolu dëkk bu sell bi di Touba. xam nga wax nga léegi ne dañu def benn programme wax nga dëgg raar na nga gis ci ay élection yu mel nii nga def benn programme local bu concerné benn département parce que département bi dafa fees dell ak ay jafe-jafe effectivement tey nag dafa bokk nag ci ñàkk fulla li ñuy wax layam-layami dem bay laaj ne damay toogal nit ñi assemblée nationale te amoo programme nga xam ne da ngay dox nii rek wax dëgg yàlla ñun suñu vision passé na foofu
wàllum njàng mooy cosaan li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf ñoo joxoñ bu yàgg pardon daf ñoo joxoñ ci Matlabul Fawzayni waaw nga xam ne lépp projet de société la daf ñu cee jàngal ne wuti leen enseignement de base bu dëgër ba noppi soog a dem ci enseignement supérieur loolu mooy wajaalhu daban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi bayit wi ñaari xaaj la xaaj bu njëkk bi am na maskan am taallum ñi jàng arab bu ñu may dégg dañ xam maskan mooy lan taallum itam benn niveau académique xale la ñuy jàngal di ko ga di ko sax di ko jàngal enseignement primaire waaw kay noonu la demee foofu kooku itam ci école nga koy tëj wala ci internat waa tudd maskan maskan pour def lan li taallum ngir jàng xamlu kon day mel ne benn partie bi sëñ bi da koo xaaj ci nañ def enseignement primaire secondaire waaye boo demee ci beneen xaaj bi sëñ bi waxut maskan de mawdi la wax wa defal ma Tuuba mu nekk barab dëkkuwaayub xam-xam fu ñu fay jàngee dëkkuwaayub xam-xam mawdi al fikr fee mu ne lieu place lieu xam nga campus universitaire ab lieu la mën nga fa bañ a fanaan xam nga mën nga fa bañ a dëkk waaw effectivement infrastructure du forcément nga dëkk ci université bi damay jàpp ne ci sama déggiinu bopp ndax Sëñ Tuubaa nag xam-xam bi dafa yaatu mu tegal ñu matière première boo xam ne képp koo xam ne mën nga analyser te doo déborder rek mën nga ci déggee neneen ba fii ak keneen di ko wedd ci lu gën a jàkk loolu mooy xam-xam doomu adama sax noonu la développé science waaye li ma jàpp mooy Maodo man lieu universitaire laa ko jàppee ndax lu tax mooy lil fikrati wa tafahum compréhension ak xalaat benn niveau académique moo koy jox nit ki xale mënul am compréhension bu àgg fenn fii ak ay fikra bay xalaat ak yu mel noonu moo tax ma jàpp ne sëñ bi dafa wax ne dem leen defi enseignement de base bu dëgër bu ngeen noppee ngeen def ay université moo tax liggéey bi sëñ Muntaxa def ñu koy jaajëfal di ko rafetlu bu baax baax di ñaan mu yàggale ko ci jàmm amiin waaye dañoo seetlu ne fii ci Touba li ñuy wax les faits yi mooy dañoo sacrifier xale yi waaw naka ci ay doxalin yoo xam ne war naa mën a saafara wu te saafara wut ok bëgg nañ ko mais dañ ko xamut xam nga yaa ngi gis gendarmerie spéciale waaw Touba commissariat spécial brigade sapeur pompier spécial ba ci escadron bi sax waaw parce que li tax mu nekk spécial mooy dëkk bi dañ ko jàppee village yi am na lu bari loo xam ne waru koo am loolu mooy ak tooñ ci tegul fenn ci àdduna fi mu toll ci affaire statut ak ci yaa nangu woon nangam defuma ko te population bi di màgg ëpp 2 millions loolu dañ ko war a saafara daar ci lut xaar ñun ñu proposé ginnaaw bi ñuy tënku ci ndigal nag ndax lépp suñu lépp ndigal lañ koy teg du ñu ko mos a génn mukk luñ teg lu mu rëy bu ci baatum ndigal duggee ñun suñu ambition ak loolu lépp jeex na ndax ndigal laa ñu gënal loola dëgg la waaye doon nañ proposé lan moo tee ñu am école publique spéciale école publique spéciale mooy école boo xam ne day spécial dañuy ñëw ci sëriñ bi sama xarit sëñ Sam Bousso sama xarit sëñ Mbacke Abdourahmane ak borom xam-xam yooyu sëñ Cheikh Abdou Doot ñu woo leen sëriñ bi woo leen xalaat la rek nag du lu may digle ndax sañu maa digle waaye ñu woo leen bañ ñëw ñu tëgg benn programme bu tudd ak tarbiyal islamia wala boog éducation islamique dëxañ ci njàngaleem sëriñ bi yëpp ak njàngaleem mag ñu baax ñu nekk Sénégal yëpp ci biir ngir mu mën a valable ci toutes les cités religieuses matière boobu ñu jël ko di ko jox xale yi ñu koy am ñetti yoon ba ñeenti yoon ci semaine bi mu am fiqh am tawxid am xadis am alquran li ci des lépp nekk njàngum tubaab mi ñuy jàng ñu tabaxal ñu école séparer ñu les garçons ak les filles wut école garçon école fille mën nañ sax soree mën nañ mat sax 2 kilomètres ba 5 kilomètres nekk ci biir dëkk bi loolu dinañu dimbale ba néew doole yi nga xam ne mënuñoo fay école privée mënuñoo fay internat fi ñu mujj mooy seen doom yi dañuy dem di dawali sareet dawal sareet baax na lool
waaye yéene nañ xale yi lu ëpp loolu ndax ñàkk pexe lañ ci yóbbu bu ñu sañoon dawali oto bu ñu sañoon toog ci ay bureau mais bu ñu jàngut loolu lañ mën a def seen waajur yi jaaxle kon li ñu proposé mooy nañ ñu defal dinañ ci dox ngir Touba mën a am ay école publique yu dëppoo ak Serigne Touba. école publique spéciale kan moo ko defar état wala Serigne bi. état bee koy defar. laaj ci ndigalul Serigne bi. jox borom xam-xam ñu defar programme. une partie du programme. ñu dugal ko ci biir ndax jàpp naa ne Touba ba ñu école importée la ñuy bañ. mooy école boo xam ne ña fa nekk dañu sol lu gàtt góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo ñu leen di jàngal loo xam ne xañ na xale bi dina fa bàyyi lu bari li mu waroon a jàng daara dem jàngi ko foofu loolu rek tax ñu koy bañ waaye ba ñuy école ndax Sëriñ Tuubaa moo gën a bëgg ñëpp xam-xam Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo gën a bëgg ñëpp xam-xam kon école bu adapté ak Touba ak ay réalité Touba ak ay tradition Touba ak njàngale Sëriñ Touba dinañ ci dox lu ñu mën te mooy école publique spéciale bu am programme religieux ci biir waaye itam du dàq dara ci programme national bi nga xam ne moom la ñëpp yi jàng tubarkalla ginnaaw bu ñu jàngee ba noppi nag am xam-xam ku ne xam ne dañoo war a yëngatu maa ngi bëgg a dugg sa domaine nag domaine industrialisation ci wàllu industrie maanaam gone yi dañuy jàng fii ba noppi mais pratiquement boo xoolee da ngay dem marché Ocass ña fa nekk ñëpp boo leen cuqee ci téere bi dañuy dem ba jeex nga cuq leen majalis téere boo jël ci majalis nga cuq leen ñu dem ba jeex ñu wax la lépp lu ci yàlla wax lépp lu sëriñ bi ñu wax la ko mais taabal lañ tiim di jaay parce que foofu loolu lañ amagum est-ce que xalaat ngeen ci wàllu programme ci wàllu industrialisation ci dëkk bi emploi des jeunes en général nan lañ mën a fexee ba accompagner xale yooyu ba buñ jógee ci njàng moomu ngay wax dem directement dans les industries man fa am fa liggéey bu am doole boo xam ne dana mën a tax ñu mën a booster économie dëkk bi mu gën a dox waaw xam nga dama jàpp ne li gën a farata fi mu toll nii comme dañoo am année yu bari yu ñu perdre ci wàllum njàng li ñuy wax formation professionnelle ma mënul ñàkk te ñàkk barki démb maa ngi koy wax ak sama ay mbokku mécanicien ak ay tailleur ma ne leen li ngeen nekk na ngeen ko jàppe école parce que man dama contre jël xale jàppe ko apprenti pendant 20 ans loolu day sànq dundu nit ki xale bi war nañ ko mën a defal ay formation yu intensive defal ko diplôme mu dem ñu mën leen accompagner mais li may gis ci li xew Sénégal ci garage yu mécanicien wala menuisier wala lu mën a doon temps bi fi xale bi def nga xam ne ndeysaan amul am njàng ci école mais temps bi muy defaat ci biir garage yi dara day sànq dundam gépp te du jariñu dara te formation rapide bu intense war naa mën a am kon formation professionnelle faaw mu am Touba itam gis naa fi ak ci département Mbacké yëpp commerce lañ gën a jëmee seen i mbir ma leen woo ñu dem ci wàllu industrie commerçant yi nga xam ne nekk nañ fi di yaxantu ba am capital am benn li ñuy wax network mooy réseau de distribution bu mag am clientèle bu fidèle normalement une partie ci li nga xam ne warees na ko mën a transformer fii ci dëkk bi ñoom dañ ci waroon a investir lu mel ne boisson lu mel ne ay tuyaux PVC yi ngay gis. mais amuñu usines yi quand même. waaw mais ñoom ñoo war a samp usines yi. pour dimbale xale yi. d'accord moom moo tax ma wax ci sama kàddu ne commerçant yi nga xam dem nañ ba am capital. di jaay par exemple ay tuyaux PVC. maa ngi ci woo suñu wayjur Diop et frère maa ngi ko ciy woo di ko tàllal loxo. di ci woo suñu wayjur Kabou Fall. sama xarit boisson yi ñuy jaay ak ndox mi nañ xalaat ci jéem fi def ay usines. pour gën a mën a yokk xëyum ndaw ñi ci seen biir parce que industrie mooy doxal ab dëkk kon ñun li ma la wax léegi ci Matlabul Fawzayni ñun lépp ci njàngalam Sëriñ Tuubaa lañ ko jëlee xam nga Sëriñ Tuubaa dafa ñaan ci Matlabul Fawzayni ne am na fu muy wax ne wajlub lahaal xayra min al jihaati as-sitti Tuubaa lay ñaan ay yiw ay xéewal lu baax dugg fa te jóge ci juróom-benn barab man nag juróom-benn barab yi du ma ko tekkee bu yomb bi mooy ndeyjoor càmmooñ kanam suuf non non. du ma ko tekkee noonu. noo koy tekkee yow. man physiquement laa koy tekki. mooy yoonu Daara Jolof lan moo fay jógee ay xar. xar yeeg jur gi lu ci ëpp waaw jur ak meew. yoonu Daarul Muxti lan moo fay jógee légume. yaa ngi ci ñaar. yoonu Xelkom yii ak ci yoonu Kolobane lan moo ëpp la fay jógee lu gerte. gerte gi waaw. nga dugg ba tey ci yoonu Mbàkke bi. lan moo fay jógee ci yoonu Njaareem ak yooyu. day dem ba Kaolack. effectivement. nga dem yoonu Ndakaaru lan moo fay jógee conteneur yeeg yëpp fa lay jógee. effectivement.
leneen li nga xam ne day jóge côté Tamba nga xam ne daa jëm ci yi jógee jaww bi dem ba Mali ci côté bii lay génne buñ ko limee dinañ am lu mat juróom benni barab yoo xam ne bokkut lu fay jógee bokk na ci suñu programme ñu jéem faa def ay usine ci juróom benni barab yooyu waaw yoonu Daara Jolof usine bu mag buy defar meew di ko transformer parce que dañ koy tuur di ko sànni ci njàngaleem Sëñ Tuubaa nañ fa def usines yu mag yu moderne yu def wàllu meew waaye légumes yi bu dee wàllu légumes yi dinaa ci ñëw bu dee ci lu jógee Dakar lu mel ne conteneurs yi pourquoi pas ñu am benn port sec booy dugg Touba port sec mooy dry port dry port mooy en anglais mooy port boo xam ne amul géej moo tax buñ ko fa defoon tey mu am douane am lépp waa Touba ak commerçant yi dootuñu sonn ak waa département Mbacké ak sax fu ko génn département bi dootuñu sonn dem ba Dakar di dédouaner li muy créé ci emploi kenn xamul nu mu toll bu ñu defoon fii ab port sec rek booy dugg autoroute bi suuf yaa ngi fi lépp a ngi fi loolu bokk na ci suñu projet yoo xam ne dinañ ci dox lu ñu mën macha allah te am nañ ci ay partenaires financiers yu ko mën a financer macha allah yoo xam ne ay volonté rek état accompagnement état partenaire taxaw nañ ñu yàlla dogal na dañuy dox fu bari di gis lu bari di am ay partenariat bokk ci ay groupe ay industriel am ay contrat de partenariat ak ay indien ay turc ay chinois yoo xam ne ñëpp ay partenaires techniques et financiers lañ nan ñu defal juróom-benni barab yooyu dañu fi bëgg a def ay usines yoo xam ne benn bu nekk lu mu néew dina jël 2000 personnes. 2000 xam nañ ni ñu koy defee te lépp buñ demee booy wax ci jot wala wane ko jot dinañ ko génne. kon loolu mooy bu dee wàllu légumes yi. parce que mën na maa prolonger dinañ ma laaj parce que. ba léegi ci wàllu industrie la. waaw mooy ñun dañoo bëgg a loolu moom tàmbali nañ ko. waaw te dinaa la wax fi ñu ci toll. dañoo bëgg a ceinturer département Mbacké ak ay ferme agricole yu ànd ak ay bassin aquacole ci côté bi. département bi yëpp. tàmbalee ca ginnaaw dende yi. fépp fu département bi tàmbalee ci côté bii rek. damay bañ a tudd dëkk di juum mais département bi yëpp. tàmbalee foofu ñëw jaar Saate Ndokk Daaru Rahman dem ba ay Tiib Kayel Madina Taïf Pofdi. macha allah. Kéré Ndaw Kéré Mbay Mayel Bakura Touba Bogo. Missira Touba Fall. foofu itam liñ ci inspiré woo mooy sëñ Abdou Borom Dar bi radiyallahu anhu. macha allah macha allah. dem na bañ naan ko borom jën ak joor. muy am légume. di am ay fruits di am ay jën. ñu dem ba ci monde bii ñu toll. maag sëñ Mbacke Gaye mii mënuñoo tabax sax. ab ferme bu yegg. loolu gàcce la ci ñun ndaw ñi fi nekk. dëgg la ci laa inspiré woo. wax nga dëgg de. ci lañ inspiré woo doomi suñu Tuubaa ci jamono yooyu. daan jënd ay semences yu cher. di ko def di am lool ci doomi suñu Tuubaa jàngal nañu yoon bu yàgg moom sëñ Abdoulahi radiyallahu anhu. ci laa amee xalaat ànd koog mbooloo bi ñu def ay projet ay tool yu tudd dër bi. nga xam ne day tàmbalee dër bi 1 ba 50. ay tool lay nekk yoo xam ne li ñu ci jublu mooy yokk pouvoir d'achat wu xale yi ndax fii li ñu fi gënoon a miin mooy ab xale buy liggéey dañ koy fay 50 000 75 000 mu ne maa ngi ci tool yi liggéey ba ay loxoom yàqu te du am dara. daanaka ca lay màggat. fi muy liggéeyee ci cadre bi mu liggéeyee kenn du fi respecté code du travail. xamul heure ban lay liggéey nekkul ci contrat xamul ban heure lay wàcc. kenn du préparé wul retraite am te nekk na ci benn askan boo xam ne tooñ nañ ko ci wàllu njàng moo xam ne am na lu bari lu mu rate wala rattrapé lu bari ci àddunaam. tool yooyu lañ bëgg ñetti catégorie ñoo fay liggéey. tool yi itam mën nañoo bañ a bokk li ñuy bay mën nga def fii aubergine def fii tomate def fii melon def fii leneen ak leneen. dañ ko diversifier. par exemple bu Daaru Rahman. ak bu Pofde ci zone bii. waaw li tàmbalee ci quartier périphérique yi bay dugg dëkk bi ñooñu la ñuy privilégié ñuy liggéeyee côté boobu. bu doon 2000 personnes ñoo fay liggéeyee par exemple. waa zone boobu la ñuy tàmbalee ñoom la ñuy privilégié ñu tàmbalee par exemple Daaru Manaan dem ba génn dëkk bi. zone boobu ñooy dem. nga tàmbalee ginnaaw Kër Baye Laat noonu ñooy dem ba côté Taïf. boo demee ba Ndindi ñoom ñooy topp côté Kéré Ndaw bi. noonu lañ koy toppee mais li ñu ci ëppal solo mooy xale bii liggéey ci biir day nekk actionnaire mais du nekk salarié xale bii liggéey ci biir tool bi day nekk actionnaire ci biir ferme bi mooy maanaam suñu yéene mooy heure bu récolté chaque 3 mois wala chaque 4 mois ci li ingénieur agronomie yi wax wala horticole yi di wax suñu yéene mooy bu récolté rek
dina man bu doon takk soxna def mariage am dina ko mën a financer boppam. su bëggee teral soxnaam jëndal koy chambre à coucher wala leneen dina ko mën a def te ci aw ñaqam moo koy jox. ci lu yomb ci lu du nekk exploitation ci ay tool. moo tax ñu bëgg a jagleel ndaw ñi ci biir tool yooyu 25%. 25%. tool bu ne xale ya fay liggéey ñooy moom 25% yi. femmes ya fay liggéeyee nga xam ne ñooy yor transformation bi. ci wàllu packaging mooy emballage. ci wàllu bu fekkee lu ñuy dagg wala lu ñuy taaye wala lu ñuy paqueté ci soxna yi ñoo ko yor. ñooñu dañuy am 25%. borom suuf si day am 5%. mairie bi def délibération bi day am 5%. entrepreneur bi ak ay soxlaam ak ay prêt bancaire am ak yooyu mën a jël li ci des. jël li ci des waaw. ñetti façon nit ñooy liggéey ci tool bi mooy ñi am niveau jàng ak ñi nga xam ne yàlla nattoo na leen ñu mel ne man jànguñu loolu ndogalu yàlla la. ak ay soxna. ñi am niveau jàng bu xaw a kawe tuuti. ñooñu du ñu def liggéey physique bi. mais dañuy créer li ñuy wax data center fii ci Touba wala Mbacké. wala fu mu mën a doon ci dëkk yi wër département bi. ndax ñun dëkk commune yëpp la ñu yemale ci loolu. ci liggéey bi. data center bi mooy administration bi. parce que tool yi dañ koy solariser digitaliser ko ñoom ñooy tiim tool yi ci wàllu digital xale yi fay dugg day am empreinte digital da nga xam ban heure ngay liggéey ban heure nga wàcc sa discipline est-ce que doo fa nekk di jaay reewande wala nang loolu lépp dañ koy xool est-ce que yaa ngi respecté ñi ngay liggéey noonu ñi la mag ndax ñun lu ñu def rek dañ cee war a suwaale Sëñ Tuubaa kon biir tool yi day am discipline am lépp am ay drone yuy xool tool yi loolu technologie maye na ko. ñu ngi koy defar ci dëkk yu bëree bëri ak soxna yi. kon ñi jàngut ñoo yor liggéey physique bi ci biir tool yi. ñi am benn niveau ñoo yor administration bi ci ay comptable ak yooyu ba ci chauffeur yi jël si xale yi ci biir dëkk bi parce que dañoo bëgg ñi nga xam ne dañuy liggéey ci biir tool yi yëpp dañuy jël ay bus yoo xam ne tool yi moo leen di moom. ñoo jël si xale yi ak jigéen ñi di leen yóbbu ñu sol blouse lépp lu liggéey laaj bu dee ay casque bu dee ay masque yu ñu takk lu ñu def seen bopp yooyu yëpp ay lépp loo xam ne daal dina leen protéger seen biir liggéey dañ koy yóbbaale. di xëy heure di wàcc heure ñu wutal leen ay këyit itam nag formalité leen defal leen ay GIE ñuy fay ay taxes di contribuer ci dëkk bi pour préparer seen retraite waaye daal li ma ëppal solo mooy ñiy liggéey tool yi moom dañu nekk actionnaire mais pas ay salarié te loolu ci département bi yëpp lay wër. macha allah loolu day am solo la sëñ bi yàlla sama borom sottal projet boobu parce que jeunesse bi soxla na ko jigéen ñi soxla nañ ko même communes yi nga xam ne fa lañ ko implanté sax soxla nañ ko mais li ma ci xaw a jaaxal tuuti nag mooy parce que da nga tudd ay zones yu xaw a reculé tuuti. parce que boo nekkee Touba ñu ne la Dendey wax la Daaru Rahman wax la Madina wax la Taïf foofu aussi pour nit ñi am accès ci barab yooyu ngay wax day xaw a jafe parce que xam nga ne fii système transport bi aussi demewut noonu yoon yi taxut mu baaxee noonu est-ce que loolu du nekk benn genre difficulté boo xam ne mën na gàllankoor projet boobu. déedéet du ko gàllankoor parce que ñun bokk na suñu programme. ay transport interurbain wala moo xam ne day am interconnexion. tey réseau de transport bu moderne dafa mel ne dafa jomb Touba jomb département bu Mbacké. xoolal moyen de transport yi ñuy utiliser ñu jéggal ma ñu koy dawal xeebu ma leen ndax dama bëgg ñu am lu gën a baax. mais fenn ci monde bi dëkk bu toll ne Touba rawatina. département bi. ak fi mondialisation toll globalisation. ak Touba ni mu amee ginnaaw ak ki fi tëdd ni mu teddee. boo ñëwee 200 mètres de la mosquée ay mbaam ñooy transporter nit ñi. ñiy liggéey ci sareetu mbaam yi nañ leen wutal lu gën loolu. te ñu yërëm mala yi. ñu def leneen. tey réseau de transport moderne bi ñuy proposé di dox jëm ci ay partenariat PPP muy public privé lu mën a nekk la war nañ mën a am réseau boo xam ne bu oto jógee fii dem ba Kër Baylaat am na oto bu fay jógee mën a jàll ba Taïf tey respecté heure timing bu baax ñi yàgg dem Europe xam nañ ne foofa bu ñu ne la car bi wala bus bi mi ngi wala boog pullman bi ni ko gars yi waxee en italien mi ngi yegg si 11h10 bu tardement dëgg amul lu extraordinaire loo xam dafa spécial amul tay bis boobu 11h09 da nga ko seen muy ñëw. macha allah bu feesee ak bu feesul foofu la ñu war toll. te loolu oto yu doy ak téye ko ci benn organisation bu mat sëkk. foofu nag maa ngi wax ñu dimbale suñu mbokki transporteurs yi li fiy dugg ci ay ndimbal. nañ ko jox ñu ko yellool. képp koo xam ne nekkoo ci secteur transport bi. rikk waay bu ñuy séddale ay oto nangu la séddee yem ci sa wàll. te bàyyi leen ko ñu lebal leen ko. mais boo nekkee borom barke
ñu indi fi fukki oto di ko lebal transporteur yi nga jël ci. nga jël fukki oto jëlandoo ko yow mennum kepp ñoom ñi nga xam ne ñoo ci yàgg di taxawaal di Tambambalu war a am lu ñu yóbbu seen kër muy seen métier sama classe gi nañ leen yërëm ci loolu donte nag métier bu libre la mënoo tere kenn jënd oto waaye lu ñu fiy indi daal ñi ngi ñaan daal sama classe gi nekk ci leneen ñi ngi ñaan nañ bàyyee transporteur yi loolu ndax bari nañu jafe-jafe nañ leen moderniser le transport bi ñuy mën di dem ba fépp fu département bi nekk am ay bus yu jóge biir Touba di jóge Mbàkke di fa dem di jiyoloo di fa dem loolu bu amee problème bi nga may laaj du am problème ndax foo jaar rek am bus boo xam ne bu demul fenn nit da ngay wàcc changer bus moom fépp la am ñu numéroté ko bus sàngam boo ko jëlee ba wàccee barab sàngam mu yóbbu la barab sàngam mën nga xëy léegi dem Taïf te ci transport public bi ngay dugg te doo luy oto doo xaar ay horaire parce que boo xoolee département yëpp yaakaar naa ku ci bëgg a ñëw Touba boo yorul oto bu ndaw da nga xëy di xaar horaire boo xam ne bi heure sàngam lay départ loolu day paralyser sax développement bi ak dëkk bi waaw oto yu doy waar lay doon sax su boobaa xam naa bu ñu bala may ñëw ci suñu point bu mujj muy monde rural bi damay jaar ci jigéen ñi suñu mbokk jigéen ñi wax nga leen sànq sax ci projet bi waaye dama gis fii en général am nañ habitude defal jigéen ñi ay formation ñu defal ay formation dañu tàggat ba ñu mën lool fii boo duggee ci mbootaayu jigéen ñi dañuy mën céréale locale dañuy mën jus de fruits dañuy mën lu ne mais bu ñu ko jàngee ba mën ko nag après par la suite dañuy mujjee rek continuer toog ci basang yi est-ce que sa programme am nga xeetu formation boo xam ne même bu jigéen ñi bu ñu leen tàggatee ba noppi dana am lu leen gunge loo xam ne dana mën a baax ci ñoom waaw ñun am nañu programme bu baax lool ci soxna yi ci loolu ndax dañoo gëm ne nit ki boo ko formé rek formé bàyyi loolu mooy politique politicienne timing bi heure bi ñuy def formation yi bu élection jubee lay nekk raar na lool nga gis dara xewul ñu war di former ay nit wala ñu def remise diplôme loolu mooy xeeti pratique yooyu moo fi war a jógee nit ki da nga ko war a former wutal ko ay jumtukaay yu muy liggéeyee li nga ko formé waaye wutal ko matière première bi ci loolu nag ci lañ bëgg ubbi ay boutique yu tudd naataange ay boutique lay nekk yoo xam ne day wër Touba ak yëpp wër département bi yëpp xam nga lan moo fay nekk matière première bi soxna yi di liggéeyee matière première buy defar saabu matière première buy defar céréale nga xam ne ki def céréale locale moom bu demee ci boutique ba lépp lu muy soxla ngir defar cere ji boutique naataange bi boo fa duggee da nga fa fekk gérant da nga fa fekk comptable da nga fa fekk agent de sécurité ñooñu ñëpp pour créer emploi ñoo ko yor boo duggee boo fa demee loo soxla ci boutique bu ñu lebal la ko pendant 1 mois moo xam da ngay defar cere moo xam da ngay defar saabu moo xam ay boutique yi naataange la yoo xam ne day tas ci dëkk bi yëpp tas ci département bi yëpp ñu ubbi ko mu nekk ay magasin lay nekk magasin bi lépp fay nekk matière première nga xam ne bu ñu formé soxna si wutal ko machine yi am na foo xam ne bu fa demee war a def cere ñu lebal ko dugub bu soxlaa suukar ñu lebal ko pour mu mën a def li muy def bu soxlaa saaboog matière première ci gàttal bépp matière première boutique yooyu bu yàlla dogalee mu sotti ci dañ ko bëggee parce que suñu programme la ñu am yéene dox ci te jafewut am nañ vision bi am nañ xalaat yi am nañ pexe yi waaye daal partout dans le département am nañ yéene def fi ay magasin naataange yoo xam ne boo fa duggee soo fa génnee da nga gis naataange sa bopp macha allah mooy boo demee ñu lebal la matière première fekk formé woon nañ la ba defal la machine nga xam ne lépp chaîne lay nekk chaîne de valeur doo jënd dara formé nañ la jëndal nañ la machine lebal nañ la matière première mais du ñu am ci loolu mbooleem soxna wala jeune bu ñu formé ba boole leen génn liggéey comme xam-xam bi léeg-léeg mën naa manqué ci ñenn ñi dañu am benn bureau boo xam ne day yor comptabilité centrale boo xam ne mbooleem ñi ñu formé yëpp ak seen i yëngutu dañuy am ay comptable yu xereñ yoo xam ne ñoo yor seen comptabilité du xaalis bi comme neex rek décaissé ko wala nga di ko def noonu la neex loolu dañ leen di gunge leen rek lañ ci jublu du xoj leen bu ñu leen gungee pendant 5 ans ba ñu mokkal liggéey bi xam ni ñuy décaissé xam ni ñuy defaree xaalis xam ni ñu koy séddoo seen i dividende ak yëpp 5 ans ñun ñu retiré bu bàyyi leen seen comptabilité bopp fekk formé nañ seen benn xale wala seen doom di bokk seen biir mu continué yor seen comptabilité macha allah mais ñu préciser que li ngay wax nii lu réaliste la te réalisable maam lu mën a nekk la man li ngay wax nii du dañ koy wax nii rek pour couleur bi mais projet la boo xam ne daa war a am ci dëkk bi bala may dem ci monde rural bi maa ngi tëb benn point bu am solo muy ci wàllu santé
parce que dégguma lépp waaye am na lu ma ci jot a forme ci wàllu santé sa programme santé lan la. santé bi lu simple mooy fexe ba nit ñi faju ci ak yombal. man mii di wax ak yow. Strasbourg googu ma la tudd. dem naa ci benn clinique di xool sama bëñ. bi ma duggee ki ma fi fekk. laajuma xaalis laajuma la yor sa poche bi mu ko xoolee ba xam ne dañ ko war a defar def na ma téenal rek ndekete mi ngi def li muy def ndekete mi ngi koy plombé. ma jàpp ne day xool mu jékki-jékki ne ma pare na ma ne ko lan la mu ne ma defar naa koo pare. ñaata nga yor. da ngay fay carte bancaire wala est-ce que am nga couverture maladie nangam seen yooyu. di xew France ay aide sociale lay nekk. waaw. ma ne ko waaw mu jël affaire bi ma fay ko yaakaar naa 70 euros ci saa laa jël kayitu docteur bi dellu ci fi barab ñu delloo ma 53 euros xaw ma 56 fi saasa. kon nit ñi foog ñu wutal ay mutuelles yoo xam ne nit ñi sonn nañ bokk na nag ci li ëpp ci suñu projet. mooy ñu sensibiliser ñu. ñiy liggéey ci secteur santé bi. mooy agent de santé yi. mooy ñu gën a yërëm askan wi di leen accueillir. dañ leen di comprendre parce que boo nekkee fenn dafa liggéey ba ngoon jot mën nga àgg ci benn kii ndax coono. waaye li ëpp ci lu ñu war a beesal mooy ne accueil bu baax ci malade yi. loolu moom lu ñu ñor la lu ci topp mooy ñu wutal leen ay fexe xeex ak gouvernement ndax am na loo xam ne su ma toogee fii bëgg nekk député tax may wax programme étatique loo xam ne ay institution ñoo ko man kon maa ngi nax askan wi. loolu it maa ngi koy interpellé di ko wax askan wi. député dalay doxal di la waxal. waaw foofu la rôlam yam waaye nag lu mu mën a dox. ndax àdduna loo fi gis dañ koy dox di ko wax ba mu sotti rek. mën na koo dox ba mu sotti. kon liñ ci jublu di ci woo autorités yi mooy ñu fexe ba nit ñi yombal leen faju bi. wutal leen ay système sanitaire boo xam ne boo fa am na looy fay. waaye heure boo feebaree boo demee même boo yorul dara dinañ la mën a jël en charge ci loolu nga daan fay ba mën laa koo yombalal léeg-léeg nga gis ku tëdd hôpital ndeysaan du am ordonnance te du xam fu mu koy jooyee moo tax faw ñu tëral ay mbir yoo xam ne nit ñi dina am luñ bokk loo xam ne nii soo fay participer ci lu yomb lu woyof heure boo bëggee faju ñu faj la loolu suñu bokk nañ suñu ay xalaat. tubarkalla ci loolu sax laay dugalee sëñ daara yi nañ leen jàppale bu baax ci xale yi ñuy jàngal. waaw surtout loolu ñu di inscrire ci yu mel noonu démb ci rabita bi engagé wu naa pour renouveler leen 1000 dongo yoo xam ne. dañ leen jël en charge. macha allah ci at mi yëpp. macha allah sëñ daara yi itam xam naa laajoo ma ko waaye ci laay comme tudd naa leen ci laay jaar. waaw nañ jàppale sëñ daara yi ba ñu génn ci liggéeyub defaral ma sama daara ji dama bëgg ku ma sëkkal dama bëgg saako ci am war nañoo wees loolu. liggéey bi nekk dara gënu koo noble mën nañ koo defee noo xam ne ci suñu programme ab suñu daara day nekk chef d'entreprise nga xam ne day jaamu yàlla ba noppi di am ay revenu yu ko lew nekk ci biir daaraam xam ne lii entreprise la boo xam ne da nga ciy jaamu yàlla ba noppi di ci liggéey ndax lu mën a nekk la ci wàllu modernisation des daara am nañ ci programme bu mag a mag. macha allah am na solo jërëjëf sëriñ bi fi ñuy jeexale mooy nag ci wàllu monde rural bi xam nga ne waa àll bi ñu ci bari bu ñu battre seen campagne tàmm nañ def dawal seeni oto ba àgg ci àll bi bulletin bi la ñu génn rek bii ngeen war a voté bis nangam après tàccu dem est-ce que am nga programme bu leer ci monde rural bi. waaw li ma la waxoon léegi ci programme bi du Touba kese. usines yooyu ma la wax. muy juróom-benn usine du caag yoon day nekk catu Touba. am na ci boo xam ne mën naa nekk Taïf am na ci boo xam ne pourquoi pas mu mën a nekk Kayel am na boo xam ne tuddal naa la ko léegi ci tool yi. ak ci usines yi. fu mu fi nekk ci département bi rek baax na. lépp li ñuy wax lépp mboolem département Mbacké la concerné muy tool yi ak usines yi waaw. macha allah am na solo gisoo aussi tamit dañu am difficulté pour connecter genre dëkk yooyu. xam nga département su fekkee ne connecté mu leen ci ay tali ay yoon xëy na député mu ko dafa tali mais li wax léegi fañ koy jàmbate aussi ministre bu dikkee assemblée nga fexe ba jox ko dossier bu pare aussi topp ko sonal ko ci loolu am solo la. waaw bokk na ci ab taxawaay bu mat sëkk bu autorité yi war a taxaw mooy. département bu nekk. ñu góorgóorlu fa ba am interconnexion. dëkk bu nekk ak morom di mën a jokkaloo. ok boo jógee Taïf bëgg dem Madina doo jaar ci Touba doo jaar ci suuf boo jógee fee bëgg dem fee dëkk yooyu faw moom interconnexion. dëkk àll yi itam faw ñu dimbali leen ci ay machine comme machine wal yeeg yooyu mu doy sëkk ba nga xam duñ dox yenn kilomètres yi. lu dëkk tuuti
li ab dëkk di soxla dafa war naa am poste bu ndaw, poste de santé bu ndaw, war naa am fu ñuy walloo, war naa am fu ñuy fajoo, war naa am fu ñuy jàngee, war naa am loolu lépp. waaye bu ñu bëggee déplacé. jóge ci dëkk sàngam wala ñu jóge dëkk sàngam dem Touba. loolu war naa mën a am interconnexion boo xam ne moom laa doon junj léegi. tabarkalla jërëjëf sëriñ bi en tout cas ñu ngi lay gërëm di la sant suñu waxtu wi moo jeex mais programme bi moom daanaka xaajala buñu ko dañu lay bàyyi rek xam naa ñu tëj jotaay bu njëkk bi du ñàkk incha allah balaa campagne bi jeex danañ seqaat beneen jotaay boo xam ne danañ xam fi ñu am ci programme bi buñ dikkaatee commencé foofu door a continuer ndax fi mu toll nii waxtu wi xat na lool en tout cas ñu ngi lay gërëm di la sant. jërëjëf sëñ Bassirou maa ngi lay jaajëfal di sant ci teewaay bi di nuyuwaat Cheikh Abdou Samad di ñaan kër gi suñu borom sotti fi jàmm te defal ñëpp jàmm di lancé waat appel le monde politique fii ci département bu Mbacké mooy suñuy wax ak suñuy jëf nañ ci xool sëriñ bi nga xam ne fi mu tëdd ak diggante fi ñuy defee violence ak fi ñuy yàqe doomu aadama ak fi ñu koy xase te koy tuddoo kenn ñun fa nga koy defee daanaka matul 10 kilomètres bu dee da ngaa génn dëkk bi mënut a mat 25 kilomètres wala lu ni mat. loolu nañ koy bàyyi xel. di wax ne génération bi fi nekk ñoo war a defar ëllëg kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. élection yi jëm ñu def ko ci fair play. que le meilleur gagne. jarul xeex jarul xuloo parce que politique mooy l'art de bien gérer la cité. bëgg a defar ab dëkk nag jarul noonante. ay mbokk lañ ay mbokki taalibe lañ. ay mbokki deret lañ. ay xarit lañ ay collègue lañ. kon dañu yëpp nekk ci jàmm rek la vie continue. di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition kiiraay ak naataange. di leen souhaiter bonne chance. di ñaan suñu borom may ñu ndam. di wax ne itam assemblée nationale incha allah waa Touba nañ bàyyi gëmm di voté waaye nañ xippi te voté. plateau spécial ci ay programme yoo xam ne aussi yu leer la yu réalisable yoo xam ne aussi département bi aussi mérité na lu mel noonu surtout nag dëkk bi nga xam ne amuñu lu dul moom muy dëkk bu sell bii di Touba jot na ñun xeltukat yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk indi lu mel nii bu ko defee ñu teg waxtaane ko autour d'une table xool nuñ mën a fexee ba ni mu ko waxee ci njëlbeenu émission bi saa yu dëkk bi nga xam ne ñoo ko war a yoral sëriñ bi ñu taxawu ko ba loolu yëpp mën a méngoo ak xarkanamu dëkk bu tedd bii di Touba kon sëriñ bi ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko jaajëfal aussi ci jot nga xam ne aussi may nañ ko ak si néew ba mu mën a teew fii ci plateau bi ndax xam nañ ne en pleine campagne la toll programme bi xat na lool fu ci nekk ci dëkk bi ñu ngi koy xaar xëy na du mën a matal sax fépp waaye may nañu as saa su ndaw soo xam ne rek waxtaan nañ ci ak moom ci wàllu programme ci biir département Mbacké en général waaye surtout diggante Touba ak Mbacké ñu koy gërëm di ko sant